daleen ak jàmm mbokki internetu Leuz Info TV am nañu mbégte dellusiwaat ànd ak yéen comme niñ koy defee bu fekkee gan nga ci chaîne bi abonneel nga bës cloche notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot dañuy daal di dikk ak yéen ci lu soxal match Sénégal ak Irak bi nga xamante ni doon nañ ko amal ni ki tey jilee ba 19h jotee ci biir réewum Sénégal 21h foofa ca États-Unis mu nekk match boo xamante ni nag match la woon bu neex a neex ci sénégalais yi donte nag match la boo xamante ni match bu ñu mën a ubbil ay opportunité yu bare la dañu koy daal di doore ak match bi ni nga xamante rek noonu la daal di demee ñeel coupe du monde 2026 nekk groupe I bi nga xamante ni ci la Sénégal daal di bokk. lii nag nekk troisième match bu Sénégal ginnaaw ba nga xam ne daal nay daje ak France daal di koy dóor 3-1 maanaam ñetti bal ci benn daje ak Norvège di deuxième match am Norvège daal di koy dóor ñetti bal ci ñaar mu nekk match yoo xamante ni nag ñii di Sénégal daal nañ ci jàngate lu bari ndax nag daal dinañ dellusiwaat ak doole ndax seen diggante ak Irak nekk na match boo xamante ni ñoom daal nañ ci dugal 5 buts à 0 maanaam juróomi bal ci dara la ñu daal di dóor ñii di waa Irak mu nekk match bu teel a am ay but nag ndax mën nañ ne ci 4 minutes yu njëkk yi ci la Habib Diarra daal di ubbee li nga xam moo di score bi ñenn ñi sax dañ ne Abdoulaye Seck la mais nag ci norme yi Habib Diarra moo daal di dugal ci niñ ko daal di waxee. ginnaaw loolu nag bi 13e minute bi ci la ñii di waa Irak jëlee ab carton rouge ñoom nag bi ñu jëlee ab carton rouge seen défense bi le daal di jël ab carton rouge boo xamante ni nag moom défense bi daal dafa am ab tirage ci li nga xamante ni moo di maillot bu Sadio Mané waral ñu daal di am ab carton rouge ñoom ñi di waa Irak mu nekk seen défense bile ci la daal di génne ginnaaw loolu nag ba ñu daal di demee mi-temps pause ci 1-0 bi ñu delsee nag ci la Sénégal gën a dugg ci match bi ndax nag ci 56e minute ci la kii di Ismaïla Sarr marqué ab but mu nekk 2-0 ginnaaw loolu nag ci la ñu daal di amal ay changement ci la kii di Pape Gueye daal di dugg si bi mu duggee kii di Habib Diarra daal di génn Habib Diarra génn Iliman Ndiaye itam daal di dugg ginnaaw loolu kii di Ibrahima Mbaye itam mi nga xam te ñu bari dañ doon xaar mu daal di départ dafa daal di départ nag ci bile match mais nag bi ñu mi-temps yi la daal di génn kii di Iliman Ndiaye dugg Habib Diarra génn Pape Gueye daal di dugg ginnaaw loolu nag kii di Pape Gueye ci la marqué 59e minute ci la daal di dugalee 3e bi bu Sénégal moom sax dafa daal di doublé ndax ci 71e minute bi itam daal di nay dugalaat muy 4e bi moom nag mën nañ ne dafa dugg rek daal di dugal. moom mi di Pape Gueye daal dinay dugal ñaari bal daal dinay doublé ginnaaw loolu itam ci 82e minute bi ci la kii di Iliman Ndiaye daal di clôturer li nga xam moo di score bi daal di dugal 5e bi wu Sénégal daal di dóor 5-0 ñii di waa Irak bi lépp ndam nag nekk ndam boo xamante nag dafay daal di mayaat Sénégal à ce que ñoomaat position ngir mën a espérer bokk ci les meilleurs 3e ngir mu mën a qualifier ci li nga xamante ni moo di 16e de finale bi le match nag nekk match boo xamante ni nag tey jii Sénégal mu ngi xaar yeneen match yi ci kanam ngir fan la ñuy mujjee lu ci mel ni ñi di waa Égypte ak Iran war a daje nga xamante ni Égypte bu dooree Iran dina permettre Sénégal à ce que mu gën a mën a am position bu baax pour mën a qualifier waaye itam ñi di waa Allemagne war a daje ak Uruguay Allemagne bu ko daal di dooree itam day gën a mën a may position Sénégal mu mel ni tey daal Allemagne dóor ak Égypte dóor ñoom ñaar ñi daal buñ dóoree ci seen ay match yi nga xamante ne daal nañ ko am ci guddi gi muy 0h ak 3h du matin mu nekk ñaari match yoo xamante ni daal jàpp nañu ne bu Allemagne dóoree Uruguay Égypte dóor ñi nga xam moo di waa Iran dina permettre Sénégal mën a bokk ci les meilleurs 3e ngir mu mën a qualifier ci 16e de finale yi mu nekk match boo xamante nag tey Sénégal yu bari daat nañuy kontaan ndax nag ni nga xamante ni noonu lañ ko doon xaare équipe nationale ci seen 3e match bile daal dafa mel noonu lañ ko defee ndax ñu bëri ñu nga leen sifflé 5-0 sax baax na waaye day mel ni 5-0 yooyu daal équipe nationale bi daat nañ koy amal ni ki tey jii di le 26 juin 2026 foofa ca Toronto lañ ko doon footballé ginnaaw bi nga xamante ne 19h jot na fii ci réewum Sénégal 21h foofa ca États-Unis kon nag nañu jàpp ne daal Sénégal ba tey mën na daal di bokk ci ñi nga xam ne dañuy daal di qualifié ginnaaw bu amee ndamam lu rëy lii ci kaw Irak kon nañuy daal di xaar ci guddi gi match yi nga xamante ne nag daal nañuy des ñoom nag fu ñu daal di mujjee fa la ñuy gën a xamee position bi nga xamante ne Sénégal mën na ci daal di bokk kon dañuy ñaan ñii di waa Égypte dóor Iran waaye itam Allemagne dóor Uruguay à ce que ñu mën a qualifié ci les meilleurs 3e ngir ñu mën a bokk ci 16e de finale yi ñu leen sant baax di leen gërëm amoon mbégte ànd ak yéen ci chaîne bi comme niñ koy defee abonné leen ngeen bës cloche notification waaye tam ngeen partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot daañu dikkaat ak yéen ci yeneen xibaar ci la ngeen jëf